Alioulo, nek baykatu privé, doomu baykatu privé, je Elhadj Malick Sy, président du Modlo. Ñoo ngi bay fi ci Grandic Telel. Ñoo ngi bay fi lu mat parce que ay 150 hectares. Mais actuellement ni li jot focci ni ci daniko lek nu ko ba daniko legi mu jeex waaw ci gis nga ci yaangi ni fi film ngeen ko lool dal mo do suñu ñakare ñu bëggoon autorité ñi sekk wal mbay mi yépp ñu tek seen bëtt ñu xamni ñun bëggu ñun mbay mais bala ñun ay galankor ci mbay mi waaw mais picci bala ñuy wax leneen picci mom nan la démé nonu waaw picci mom bo bay mo bu ñoré dañuy ñëw c'est-à-dire matukay bi nguur gi wara jël pour ray len wala jëlé len fi mom lañu amagul ci mbay mi chaque année dañuy wax ñun bay nan bay mais suñu bayé ñun essek lañ lay def essek gis nga jël na personnel yi ñi xaj ñi wurna lepp lu mat pour ñu taxaw tool yi mais petit mom da naka duñu wacc wala ñu daqé dañuy dugg ci tool yi parce que ñom amuñu lu amuñ fuñu jëm waaw amuñ fuñu jëm fi mu nek ni ban saison ngeen tollu ñaata wër ngeen bayagum ak yaq yaq yu ngeen ka nat yaq yaq bi dal fiñu tolni xayma gën ko mais paré na actuellement mom gis nga petit ñu ngi lek té paré guñu té gis nga yaq yaq yi nga jottu gis petit ya ngi gëna ñëw ñu ngi gëna bara doole ñu ngi ci 3 mois 20 jours wa ci condition bi waaw waaw 3 mois 20 jours dal lañu tollu ni tay jamono ye ñu jaaroon fi ñu doon wax birum engrais amna sax ñu ci ñambaat birum ndox wa ba legi yoy yep mi ngi ci bir engrais beek ndox beek yep parce que amna ay tool yi nek ci côté bi dafa dé sax canal bi encore amul ndox amul dara gis nga ñoo ngi tek pompe yi ci drainage bi pour sawé suñu ay quelques tool yoy yep mi ngi ci yoy yep mi ngi ci sayet mi ngi def lu mu def nako mais dafa tard quoi da nga waron def tel mais actuellement mi ngi gorgoro bu sax nak mi ngi gorgoro bu bax nak mais dafa yeex quoi jox déjà li jotta yakuna xamna ni dal yakuna nu dal luñu wax dal légui moy ñu fexé ñu engrais bi ñew ak ñu fexé ñu taxawul ci état bi lu mu bëgg ci ciéb bi mu mën ko am waaw mais ren dal manam dal bo moy tul yaakar de yak de yak ko waaw ñu danaka de man de actuellement ni mo wax deug yalla amatuma yaakar ci mbay mi waaw mbay ciéb bi mom amatuma ci yaakar ak waaw ak yak engrais bi ni mu tardé ni bañ ni amna ñu soxal engrais man mi sax sé la bok parce que amna 50 hectares yi nek fi amugul engrais té amu engrais ben sako amu sama magasin waaw engrais mangé na waaw picci nak bolé bu ñett dal bolé ñu ñett jaf amna ñu jaf ndox amna ñu jaf picc amna ñu jaf engrais lool dal moy suñu jaf ni ñoo ngi wo état bi dal mu wol ñu ci mu gëna gaawé